Wolof Fall TV. Juxa dafa war mbaamam ñëw ci benn dëkk am benn waay bu dajeeg moom ne ko Juxa xàmmeewuma la lu dul sa mbaam mi laa la xàmmee. Juxa ne ko mbaam yi dañuy xamante di. benn gumba dafa takk soxna si ne ko cey soo gisoon sama xeesaay bi ak sama rafetaay bi da ngay yéemu. Gumba gi ne ko su fekkoon noonu ngay wax noonu nga mel ñii gis duñ la bàyyi ak man. benn waay dafa gis benn jigéen ne ko yaa ka rafet waay. jigéen gi ne ko aka neexoon nga rafet pour ma man laa wax comme li nga ma wax. waa ji ne ko garaawul da ngay fen comme ni ma fenee rek. dafa am góor goo xam ne dafa feebaroon bay toll ci faatu am ku ko seet si toog ci wetam yàgg fa lool muy dem mu ne góor gi dénk ma. góor gi ne ko bul toogati lu yàgg ci wetu ku feebar. am na ñoo xam ne suñ seetee ku feebar dañuy mel na ku xew la riñoo toog ci wetu ku feebar di wax rek. أهلها قوم كرام كلما حل المجال فهم سادات قوم في مقال أو فعال قد بنوا للمجد صرح عز لا يزال. benn waay bu yëg boppam dafa wax Bachar ibn Burd ni ko yàlla de du gumbaal nit lu dul ne wut na lum ko remplacer le waaye sa gumba gi nga def lan la ko yàlla remplacer le mu ne ko xanaa ma bañ a gis ñu mel ne yow. loolu lañ naan. question bizarre réponse. laaj bu doy waar tontu bu doy waar. أهلها قوم كرام كلما حل المجال فهم سادات قوم في مقال أو فعال قد بنوا للمجد صرح عز لا يزال لو حكى التاريخ عنهم لتجلى ثم قال. ñoo ngi leen di jox dig daje ci deuxième partie bi abonné leen ci Wolof Fall TV. الرجال إنهم نعم الرجال.